xayrul wara ibnu abdallahi Chérif nee na ndaw ñi mu ngi leen di dénk xam-xam ndax qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun yàlla nee na ñi xam duñu mukk ak ñi xamul cheikh na nee na bu loolu wéyee mu ngi ndénkaane cheikh na cheikh Saad Bou muy ndénkaane yàlla di ndénkaane yonent bi muy aleykum bi tilawati alqurani fi lleyli wannahaari wa zaman way yàquna yonan xayrul anbi ma ñëw ak cofeel di wax ci satu rasulillah ñu koy woowee Chérif Alwely Aïdara di caatu faadal ak Mané Ndiaye ñi naan ko borom Aljamariya, l'ambassadeur de Cheikhna Cheikh Saad Bou, le missionnaire de Cheikhna Cheikh Mahfou Ould Cheikhna Cheikh Saad Bou. doy na sëkk si bànneex nekk sëtu cheikh na waaye gën naa neex nekk sëtu Mahfou mi rangoowul tarbiya moom di wàlliwu ndax nekk na sëtu rasulullah moom doon na buur ndax sëtu buur la. bi muy jóg ngir dajale njabootuk islaam yàgg na ba ñu duppee ëttub jamariya islamiya. ñi doon wax naan du dem ca kanam tey ñoo ko topp moom ak ay magam mu jël tarbiya saxoo ko ci ay magam ba tey kër Mahfou Chérif Alwely mooy sagam. ñii nag ànd ak Chérif Alwely mii man mii maa jox ndigal Chérif Alwely ne ko dajaleel jeunesse bi mu dajale leen yàlla dogal ngeen ànd ak moom di ko déglu li ma ko sant ci yéen it du leen lu dul lii ma leen di wax te yaakaar naa ne mi ngi ci dama ne ko fexeel ba xale yi tegu ci siraatal mustaqim mais fexeel ba xale yi topp seeni waajur loolu rek laa ko wax na ko na ko def ci yéen te yaakaar naa ne mi ngi ciy def kem talaay kàtt ndax bu ko deful woon ba nga ne nag ma tas ko ma koy tas na ko ndax ma nga ne donc su ma ko ne woon léegi woote bii na dakk tey la ciy pare. bi muy wër Sénégal ñu jug bariwuñu waaye mu xam sasam di liggéey ak di muñ def si ñun ay dëgg-dëgg taalibe ba tey ñëpp jariñu te doyaluñu. boo bëggee xam jalooreem demal Nimzaat ba Ngumba Ngeew wala Kell Gueye demal Kër Jom dugal Casamance Nouakchott dugg Kébémer ñëwal ba Ndakaaru ba sax si diaspora bi ñi koy safoo di ko tàntal ñii di woote sargal ba tey Seydina Ousmane di ko màggal. Chérif Alwely Mané Ndiaye yow lañu safoo xanaa déggoo waykat ba di ko way naan ko yaay sutub rasuloo way yaa ko yelloo di ko yeneen nga làmboo faadal wudd Mahfou dañu laa junjoon waaye bi nga feeñee ñépp la ràññee tey nag le 15 janvier Seydina Ousmane Rasoul di sargal le marabout de la jeunesse Chérif Alwely Mané Ndiaye. maane ma góone coro may sa awa sayar jaraaf may sa kel birima jigéen ma jojantu kumba Aïdara yàlla nañ fi yàgg yow la nu bëgg yow la nu yaakaar yow dong yow képp Aïdara yaa ngi doy wasila. jërëjëf Chérif Alwely jërëjëf Chérif Alwely jërëjëf Chérif Alwely. tey ma way la Chérif Alwely Mané Ndiaye Chérif Alwely Mané Ndiaye Aïdara bi ngay liggéey sama am saa dawara booba metti na